Jotayu Koor émission la bu ngén di andak fadilatul oustaz ak docteur Mouhammad Ahmad LÔ ngén man ko am ci DR Malo TV bis bu nek ci wéru koor gi bu 19h joté man ngén ko xarit ci WhatsApp wala Facebook ci DR Malo officiel ngir ay léral jokulén ci numéro yi 77 713 82 82 wala 77 631 77 37. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd fa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ni top ta and ak non ci DR Malo TV ngi del ci wat and ak yeen ci sun jotaay yi di liqa'at ramadaniyya ñu ci sék ay waxtaan yo xamné dañ koy waxtaané ci sun wéru koor wi ak lépp lo xamné lu ci aju la di ñaan sun borom tabaaraku ta'ala mu nangul nu nangul leen jéggal nu jéggal leen sun jotaay tay moy fukkelu jotaay bi ak juroom di ñaan sun borom tabaaraku ta'ala wér wi nga xamné lu tollu ci xaj yalla nu sun borom tabaaraku ta'ala nangul li ci jall lépp té li nga xamné moy ñewitam momay nu kattam ban man ko joxé nu gëna rafété niñ joxé woon lu wess sun jotaay tay nak da fay jëm ci soñé go xamné da nañ ci lal yeneen waxtaan yo xamné da nañ jël ci wat ci loolu waye dañ koy juñ ci bokkum julit mi amna yetti waxtu yo xamné dañuy rombu bis bu nek ci wéru koor wi yetti waxtu yo xamné lu nit saggan saggan waru ko saggan ay waxtu yu for la ay waxtu yu cher la yo xamné nit ki da ko wara wat gardé ko ndax kat bo dé def bis bu né nga waxtu yetti waxtu yo xamné yoy yi bay nga len xel so amé fukki fan kon fan wéri waxtu la su wéri wi maté su féké fan wéri fan la day dal di nek juroom ñen fukki waxtu ak waaw juroom ñen fukki waxtu lay dal di nek yetti waxtu yoy mu jaar duñu xam yalla wa ci jëk moy sa'atul iftar manam 'inda al-iftar nit ki su démé ba tollu ci dopp sa bo xamé ni dem na ba jant bi bëgg so préparer son ndobu ba tek ko ba jek nga tok jublu sa borom génné ci sa xol lepp lo xamné ay tiaxan lak aduna ak lu ko nu parce yene talal sa loxo sa borom tabaaraku ta'ala ndax kat yaron tibbi alayhi salatu wassalam neena lis-sa'imi 'inda fitrihi du'a'un la yurad ki nga xamne day wor jamono yi muy dog amna ñaanam go xamne kenn du ko dello manam lu mu ñaan ñaanam kon waxtu yoyu julit bi xey di wor ba tollu ci dog bul sank wo waxtu li fek yaangi ci sahur ramadan ñaarelu waxtu bi moy sulusul akhir min al-layl bo deme ba guddi gi magat ba ñaari xaju jekk yi jall mu dess xaj bu mujji ba fofé le yonenté bi sallallahu alayhi wa sallam waxé né borom bi tabaaraku ta'ala da fay jégé ci wacc laaj kan moy ñaan bama may ko kan moy laaj bama jox ko kan moy jéggelu bama jéggel ko kon waxto ngo bo xam yow mi wor ba nga woragut sax waxtu la wo xamné da nga warone jog diko mang waye bi nga nekké ci koor nak nga xamné dañuy ful jëf ya fele jëf ya ëppé doolé kon fofu nga gëna wara fonké waxtu wo nga xamné moy sulu sulu afir min layl boko natalé ci jamono yi ni tollu danaka ñaari waxtu ak genn walu bu xosé jot rek ci guddii sulu sulu layl akhir duguna kon yaatu na lool ba kéro fajar di jot lool lepp ci ciéru guddii gu mujj gi ci la dug ñettelu waxtu wi nga xamné da nga ko wara fonk moy so julle fajar ba nopi tok fa ab dir di def lu bax lolé moy lan man nga fa jang alquran nga fa tuddi yalla man nga fa julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba jant ba fenk nga julli ñaari rakka doore joge fa nga julle won suba loli day yaronte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tuddu na ci ay njariñ ak ci ngeenel lo xamne jaaduna
julit bi diko fonk diko jefe ci waxtu wu nek waye rawati na nak su fekke ne cheikh ramadan ci bopam modik yetti waxtu yoyu mala jundjel kon dama li ci jundjel ne wer wi gina weru barke la te yalla da ko tan mu don wer wi gën ci wer yi tan guddi wi gën ci guddi mu duggal ko ci wer wo wi téré bi gën ci téré mu wacce ko ci wer wo wi kon da fay woné né wér yi lépp ganjar la lépp xéewal la dara wul ci sanku wayé biir tanné fi wér wi amaat na ay tanné fi waxtu ci biir yo xamné yu julli bi wara ko sagane dang ko wara bayyi xel war ko fonk diko jëfé lool lépp rek ngir doli ko tuyaaba ngir sun borom tabaaraku ta'ala nangul la ngir nga mëna tabbi aljana ëlëk yalla nañu ko sun borom tabaaraku ta'ala defal non yépp melna ne waxtu wokon fofu la jexé ñu tagulen ci bobu jotaay kon ci jotaay ba ci wara teggu wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh man lam yatub fi shahrihi min dhanbihi fa huwa alladhi qad ba'a bil hirmani